chers internautes de Equivox TV di kontaan di leen dalal tey encore une fois di leen delloo wàccuwaay ñu am tey nag émission boo xamante ne ñu koy jagleel pour la plupart ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu entrepreneuriat tey nag ñuy dalal ki nga xam ne mooy Ousmane Senghor nekk benn jeune boo xamante ne bu am ambition vraiment tey nag ñu bëgg xam exactement moom ci lan lay yëngu. Cadre politique ak social le mélanger def ko benn mu nekk nag benn mouvement politique boo xamante ne bi mu ko créé yàggul point fort la tudd léegi ñu bàyyi rek suñu invité bi mu daal di ñuy gën a xamal développer carrément les grandes lignes ak ay ambition wam lan la Ousmane nuyu nañ la. maa ngi lay fay bu baax a baax di nuyu sénégalais yi ñuy seetaan à travers Equivox di nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi. di nuyu ñëpp ñoo xam ne actuellement ñu ngi ñuy seetaan ci site internet Equivox TV. Ousmane gannaaw bi nga nuyuwee internautes yi ñu bëggoon xam exactement parce que coow li bëri na ñu ngi naan kat mooy Ousmane Senghor lan lay def exactement social lay def politique lay def Ousmane lan mooy say ambition tey actuellement. ok merci beaucoup ci question bi nga xam ne question bu pertinente boobu nga wax donc tey Ousmane Senghor jeune la boo xam ne dafa yàgg gëm boppam comme jeune yëpp nag donc ñëw mettre sur pied benn mouvement politique bu tudd point fort du mouvement politique boo xam ne li ko tax a jóg dafa yaatu te itam li ko tax a jóg mooy jàppalante sunu biir donc ñuy def benn politique de développement nag boo ko déggee mooy dafa am feneen fu ñu bëgg a génnee boo ko teg politique bi fi nekk bu fekkee ay jeunes lañu di soog a door dañuy métisser ndax dañuy faral di naan l'avenir est dans le métissage tey ñu jël social boole ko ak politique bi pour mën a atteindre sunu objectif ci wàllu développement nag du état moo koy def du entreprise moo koy nit ku ci nekk fa nga toog mën nga participer ci sa réew ci wàllu développement ak na nga koy defee. donc ñun dañu jóg ne point fort dafay nekk socle boo xam ne mooy diriger lépp lu ñuy def mais ci wàllu politique ak ci wàllu développement bi nag moom moo jiitu ndaxte social boo ko indee teg loolu yërmande la donc yërmande googu nag boo koy def ci ku ci nekk ci Sénégalais yi donc yaa ngi apporter sa pièce ci li nga xam ne mooy li ñu naan apporter son pièce à l'édifice yaa ngi am ci li ngay dox. donc ba waral tout le temps ñu nekk ci social nag ku ne xam na ne yombul ay moyens moo koy def mais tey social du génne xaalis joxe social du fekk nit ku feebar nga faj ko social dafa bari ay pàcc tey dimbali nit gindi nit rek mu réer rek loolu social la fekk nit mu toog nga conscientiser ko ci lu bëree bëri loolu social la donc social boobu moom mooy wàllu développement. loolu moo tax ñu def point fort mu fekk li nga xam ne moo di wàllu social. c'est vrai ñu seetlu ni aussi booy wax da nga am benn fibre humanitaire boo xamante ne yaa ngi koy mettre en avant toujours et puis nit ñi bëgg nañ xam aussi parce que Ousmane ñi ngi lay dégg au niveau de Dakar yaa ngi def ay jéego vraiment di taxaw li nga xamante ni surtout mooy les femmes et surtout les jeunes ci wàllum employabilité wàllum entrepreneuriat comme li ñuy wax rek jàngal nit mu napp moo gën chaque jour nga may ko jën mais tu es originaire de Fatick wala Ziguinchor yaa ngi am benn métissage comme ni nga ko doon waxee tantôt est-ce que yaa ngi gestu wala naka la mbir yi dikkee Fatick la dikkee Ziguinchor c'est comment explique-nous exactement. affaire yi dafa dikkee naturellement man dama nekk nit koo xam ne Sénégal yaakaar naa ne Tamba rek laa demoon ci Sénégal dem naa fépp sama yaay moom elle est de Ziguinchor sama papa elle est de Fatick plus précisément Diofior donc tey. Diofior fa laay defee yu bëree bëri dama fay dem fa laay defee tabaski fa laay defee yenn événement yu mag yi mais sama base nationale Dakar la mais n'empêche man fépp laa am ouverture ndaxte politique bi tey mënoon naa ko def rek ma ne sama base Dakar la wala Sacré-Cœur wala Ouest Foire wala fii ma yem fii mais dama ko yaatal def au niveau national ndaxte wërsëg yow yaa koy yemale fi nga bëgg mu yem sama wërsëg duma ko yemale cib néeg dama koy génne ci ëtt bi
xeeb ëtt bi génn ci mbedd mi xeeb mbedd mi dugal ko ci dëkk bi lu ma ci fekk nag ma jël donc tey mënuma ne benn gox rek laay dem soit Diofior soit Ziguinchor mais man Ousmane national la donte sama yaay Ziguinchor la sama papa Fatick la mais du ma ne man fii rek laay yem man fépp laay yem donc lii wane loolu sax mooy fan yi passé commencé woon nañu ay tournée ci biir campagne bi def ay tournée dem nañ dëkk yu bët dem nañ Gossas dem nañ Taïf dem nañu dugg côté Mbar Colobane côté yooyu ñëw def Tivaouane Peulh def Kër Massar donc bu ñu paree nii fii ak une semaine dañuy defaat beneen calendrier boo xam ne man ak samay collaborateurs yi may liggéeyal ñu xool yan dëkk la ñu war a demaat dëkk bu ci nekk ñu dem seeti ji leen waxtaan ak ñoom conscientiser leen xool naka lañ leen di jàppalee ci wàllu développement mais nag du loo xam ne suñuy moyen la ñuy jël pour def ci donc dañuy dem waxtaan ak population bi xool seen problème xool seen i jafe-jafe ñu déglu ko dem soumettre ko ñañ ko war a jox taxaw leen pour ñoom ñu saafara jafe-jafe population boobu. am na solo et puis en tant que leader nga nangoo jouer rôle intermédiaire boobu entre la population et ñi nga xamante ne ñoo yor ndombal tànk yi di jàppale nit yi et puis Ousmane également buñ la déggee ci say biir yi wax nga am ay ambition politique quand même ñu génn ci li nga xamante ne juste mooy élection législative yow lan mooy say ambition da nga bëgg jël mairie wala prochaine législative est-ce que dinañu ci gis wala ñu dégg ci Ousmane Senghor. xam nga benn journaliste posé woon na ma loolu bi may def sama conférence de presse mais dama lan moo tax nga bàyyi ba élection législative yi jox jege si ba gars yi def parrainage nga soog a juux si ci wàllu politique bi ma ne nit ku ci nekk dafa am stratégie booy demee su ma yegsee nii question bi nga posé nii réponse bi dama koy liggéey ci kanam xam naa daal présidence de la république bokkagul ci li nga xam ne suñu bébét la mais à part loolu fii ak ci kanam élection bu mën a ñëwaat dinañ ci participer mais élection bu mën a ñëw ci kanam dinañ ci participer ànd parce que tey réew mi ni muy doxee sénégalais bu ci nekk surtout jeunesse bi dañ ci am part de responsabilité ndaxte tey dafa am nit ñoo xam ne dañoo jóg actuellement surtout ni may waxee sax askan wi ñu bëri dañoo yeewu surtout jeunesse bi nag kenn mënatu leen nax ci dara ba tax na jeunesse bi ñi ngi jóg benn par benn nekk ay leadership kenn ku ci nekk jóg pour bëgg a jàppale sa askan bëgg a jàppale Sénégal du dañuy bàyyi ay paayu 70 ans 80 ans 65 ans di ko defar ñun jeunesse bi nga xam ne ñun ñoo am 30 ans am 35 ans ñii am 25 ans 28 ans ñoom ñoo war a jóg takk seen dikk defal réew bi. D'accord ñu seetlu ni am nga ay ambition vraiment et étant jeune dañ la ci gën a encourager parce que léegi gis nañu ni jeunes yi vraiment bàyyiwuñu seen bopp benn yoon ku leen jàppale ñu jàppale seen bopp ku leen dimbaliwul tamit ñu jéem a dimbali seen bopp donc tey boo doon xelal yenn jeunes yi nga xamante ne ñoom dañuy juste toog naan état defaluñu état lii état lële yow tey boo leen doon xool en tant que jeune frère jeune sœur lan nga leen wax ban message nga leen di adressé loo xamante ne tey jii nii buñ ko déglu woon amaana dina changer ay vie. xam nga dafa am benn woykat bu naan ku ne yàcc yées dikkal la xaar yàlla kenn àndu ci nañu sabab lu jël talal loxo yàlla te ñu xam ne teraanga réew intégration xorom la ca dafa am woykat bu mag bu wax loolu tey jeunesse bi dafa am lu ñu leen di naxee lañ naan parfois ñu leen non yàlla baax na toogal xaar yàlla kenn du ko xaar da ngay xëy dox fekk ci ko wala ñu naan yoonu ndaw du gaaw loolu dañ ñu koy naxee ay wax la yoo xam ne dañ ñu koy naxee ay yoonu ndaw du gaaw ak ay non yàlla baax na yooyu yëpp dafa am ay baat la yoo xam ne mag ñi ñoo ko fi def pour calmer ko jeunesse bi te am na ci jeunesse yoo xam ne nag tubaarakàlla tarkàlla ñoom léegi ko yeewu nañ ci bu baax a baax parce que man damay dem di gisanteeg jeunesse bi di waxtaan ak ñoom di échanger ak ñoom ñu ci bëree bëri am na ñoo xam ne damay jékki-jékki ñu woo ma téléphone dama dañoo bëgg a bokk ci mouvement bi donc nan lañ war a mën a def parce que ñun lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii da nga leen di déglu ñuy xool parce que fan yi am na yenn yu ñu war a def ci ay rencontre ci wàllu ñi nekk ci wàllu immobilier bi ñi nekk ci wàllu santé bi war nañ xool ak ñoom ñëpp parce que ay jamono dama fi tegoon benn projet boo xam ne dama tegoon 6 branches boo xam ne santé éducation mendicité chômage vie conjugale vie carcérale si dafa nekk loo xam ne mooy sookulu réew santé
la santé avant tout l'éducation dafa bokk ci lépp loo xam ne nit li ñu naan éducation de base dafa baax ci doomu aadama beneen bi mooy mendicité xale yi ñu taxaw leen jëlee leen ci mbedd meeg taxawaalu beeg yooyu ak yooyu donc siis yooyu ma wax tey jeunesse bi kenn ku ci nekk war na ci mën a jóg takk ndiggam dox ci. Maintenant bëggoon nañu xam tamit parce que ñun peut-être ak benn cercle bi mën naa ne ñun ñi évoluer ci milieu bi dinañ xam les nouvelles têtes dinañu xam seeni ambition politique mais tey jii ku lay seetaan mosul a gis mosul a xam est-ce que en termes de réalisation comme yow da nga nekk benn genre intermédiaire ñuy jàppale ñi nga xamante ne peut-être bëgg nañ am nañ lu ñu bëgg am nañ ay objectifs yu ñu bëgg atteindre mën nga ñoo énumérer say réalisation lan ngay def concrètement da ngeen leen di financer en termes de xaalis koppar ngeen leen di jox wala da ngeen leen di boole ak ay investisseurs nan la mairie di demee exactement. waaw xam nga question bu am solo la te moom mooy base sax mouvement bi la faf da ngay gis nit ne la financé ma man yoruma lu ma financé nit yoruma ko. parce que tey financement tey pour nga mën nga financer nit nag benn somme 300 000 200 000 dimbali ak financement bokkul tey mën naa ñëw fekk toog ma may la 200 000 wala ma may la 300 000 ba 500 000 mën na ne nga démarrer te mën nga cee liggéey te mën nga cee génn mais financement loolu leneen la te xam nga tey bala ngaa financer nit ki jàngal ko ba pare mi ngi mel ni ñu ne la yow demal jàngal élage da ngay jàng ba pare soog a jàngale ji. tey am na ñoo xam ne formé nañ leen may nuyu Mariama Sow de passage parce que jigéen la boo xam ne daf may jàppale ci lu bëree bëri ñoom koddu vraiment ñoom ñëpp dañ may jàppale tey ñi ngi formé ay jigéen ni ñuy defaree saabu ni ñuy defaree ay jus locaux transformation des produits alimentaires dañ leen ciy jàppale bu baax a baax bu ñu leen ko defalee nag ba pare ba ma xam ne defal nañ ko ñii ba ma xam ne mokkal nañu su boobaa nag dina yomb pour ma amal leen financement bi parce que fa financement yi di jóge sama kàddu yegg na foofu te ñooñu it xam nañ ma bu baax a baax damay dem waxtaan ak ñoom tegal leen lu leer nañ ñoo xam ne ñii groupe la ñu jàppale leen financer leen. am na ay jeunes yoo xam ne tamit gis naa leen temps yii passé ñoom it même chose ma ñëw waxtaan ak ñoom ñu regroupé wu ma wutal leen ay kayit ba ñu am ay kayit fexe naa ba je pense que vendredi bi passé jox nañ leen 5 millions. jeunes yooyu tey pour ñu dem liggéey donc am na ñeneen ñoo xam ne aussi su ma ci jógee war naa dem seeti yeneen kilifa yi donc parce que actuellement am naa ñu bëri ñoo xam ne li ñu naan liste d'attente ñiy xaar dafa bëri gis nga consommation des produits locaux dafa am solo te dama bëgg sénégalais bàyyi ci xel bu baax a baax tey dafa am ku ma indil ndox fan yee passé ndox bi ñoom ñoo ko defar mais mu nekk ndox moo xam ne bi ma ko naanee ak bi ma gisee niñ ko defaree te amul benn machine boo xam ne moom lañ ko defaree ñoom ñoo dem wut seen ndox defar ko ba ndox mi nekk ndox mu am hygiène ndox moo xam ne vraiment tey bu ñu la ko joxoon yow da nga naan gongo. bu ñu jógee ci loolu aussi am na beneen système bi ñuy teg dinañ ciblé lu ma 30 familles encore famille bu ci nekk ñu jël sa ki nga xam ne jàng na ba am diplôme te liggéeyul ñu jël sa diplôme dem wutal la liggéey yooyu yëpp ci sunuy projet la bokk ci sunuy mbir la loolu nag ñi koy santé nag ñi nga xam ne ay entreprise yu nekk fii ci réew mi la ndaxte entreprise yooyu chef d'entreprise yooyu moo tax ñu war leen bàyyi xel jàppale leen parce que tey ay nit la ñu teg fii seeni entreprise ñu ñëw waxtaan ak ñoom ñu nangul ñu loolu am nañ ci 5 yoo xam ne nangul nañu loolu donc après dañuy cibler famille yi yóbbu leen am na ay bourses yoo xam ne tamit ñu ngi koy may ay bourses d'études yoo xam ne tey plus de 20 bourses yoo xam ne ñu ngi koy joxe xool ñi ci war a mën a dimbali ñu dimbale leen ko. mu nekk lu am solo parce que bu ñu la déggee yaa ngi œuvrer ci social bi et puis yaa ngi bàyyi xel population bi ñu rebondir juste un tout petit peu ci fi nga jeexalee xam naa dañuy xaw a tënk rek parce que vraiment loolu moom c'est un domaine assez large bu ñu fi doon wax duñ fi jóge mu nekk wàllum inondation bi mbënn mi sonal na nit ñi et puis ñu seetlu ne chaque année il se passe à peu près la même chose day am plan Orsec ñëw ñu ne plan Orsec activé nañu ko après mën na mi jeex déwén sa
pareille situation si ce n'est pire sax parce que chaque année dafay gën a empirer tey jii nii yow lan ngay ressentir par rapport ak surtout yow bu ñu la déggee dafa mel ni nit ku am dafa mel ni da nga bëri yërmande loolu lan la lay def sa ressenti personnel. waaw man yërmande dafa bokk ci man yërmande dafa bokk ci man te tamit looloo ma gën a sonal sama àdduna lu ma sonal la nag lu ma sonal parce que ku ne xam na réew mi ni muy doxee ku ne xam na ne Sénégal nit ñi fi nekk tey il faut que kenn ku ci nekk gën a yeewu gis nga mbënd bi ñuy wax am na Sénégal am na partout en Afrique mais dafa wute mais dañ koy politique xam nga politique bi ñuy def moo dul yor gis nga suñu opposants yi man faraluma pouvoir faraluma opposition mais xam nga kër bu fekkee ne borom kër dafa ne ci kër gi di joxe añ reer ndékki te yéen ñi ne ci kër gi mu leen di dundal da ngeen koy xeex kër googu mënul dem comprendre nga tey mbënn bi dafa doy waar métti na trop te soxna si boo bàyyi woon ba guddi nga dugg biir banlieue bi wala mu ngi génn am na ay images yoo xam ne dinaa leen ko yónnee après ngeen xool nit ñoo xam ne dañuy tëdd ci kaw jël ay muul tegle ko ba ci kaw lal seen matelas tëdd wàccee seen moustiquaire yooyu di yuuxu donc ñooñu calvaire bi ñuy dund kenn mënu ko xam añ jot nga war a togg añ xamoo fooy toggee añ ci biir ndox mi mu métti lool doy waar donc loolu tant que ñi ko dundul xamuñu ko et que ñi ma yërëm mooy ñi ne ci bi ñooñu yërëmuma leen dama leen ñee mais ñi ma yërëm mooy ñi leen mën a jàppale te jàppale wuñu leen ñu nekk ci seen biir kër di tëdd fu am clim taal seeni climatiseur di yaataa yumbe te war a mën a génn dimbale population bu sonn bi defuñu ko tey jaamu yàlla bi njëkk nag mooy jàppale doomu aadama. mu am tamit benn sujet boo xamante ne fan yi ça fait l'actualité ça fait la une muy wàllum hôpital Le Dantec ñii ñi ngi naan dañu ko jaay ñii ñi ngi naan non dañuy rénover polémique am ci digg ci wax jooju et puis maladie sonn ñu jël service cancérologie yóbbu ko fi nga xam ne mooy Touba réseaux sociaux yi di ci toj loolu yow lan moo ci sa xalaat en tant que leader boo xamante ne tey bu ñu la ne woon yaa ngi au parlement yaa ngi assemblée député nga tey yow sa avis lan lay doon lan ngay tranché. waaw su ma fa nekkoon day fekk ma xam dossier bi mais xam nga dossier bi maîtriser gu ma ko te wax dëgg fa yàlla jomm naa waaw non xaaral jomm naa may wax ci lu ma maîtriser wul man su may wax vraiment damay wax ci lu ma maîtriser waaw maa ngi nag bàyyi xel samay collaborateur tamit ñi ngi déglu information yi am na daal information bu ma yónnee tey ni am na yenn service yi nekkoon foofu yóbbu na leen dalal jàmm li yóbbu na leen CTO yóbbu na leen hôpital bi yóbbu na leen hôpital ba leen mais nag li wër te leer mooy ak lu mën a xew ak luñ ci mën a def kenn ku ci nekk xoolal bu nekkoon ne sa papa moo fa ne walam sa yaay moo fa ne walam sa rakk moo fa ne walam sa am di jàmm moo fa ne feebar am na ay image yu ma gis nag mais bugguma toujours di prononcé wu ci loo xam ne xaw ma ko wax dëgg fa yàlla. kon loolu yaakaar naa ni chute bu baax la parce que waxtaan bi am na solo waaye comme li ñuy wax rek lu neex tamit du doy vraiment ñu amoon mbégte tamit dalal ku ci mel ni yow parce que ça fait plaisir ñu gis benn jeune boo xamante ne ci ay moyens boppam lay dem et peut-être am na lu ko yàlla may ci cadre humanitaire cadre ressources humaines xam na ay nit mais jëloo ko rek tiré ci profil yamale ko ci sa bopp donc étendre population bi ku ci nekk mën ci gis boppam donc ñu lay encourager vraiment ci sa mouvement bi nga nekk également di ñaan yàlla dimbali la ñu bàyyi nga joxe mot de la fin nuyu say am di jàmm. ma lay sant di la gërëm di kontaan ci professionnalisme bi d'abord di kontaan aussi ci Equivox vraiment site la boo xam ne site bu ma neex la parce que jot naa lëkkaloo ak ñoom ci lu bëree bëri ñoom Mamadou Seck ñoom El Hadj ay jeunes la ñu donc di liggéey di daan seen doole donc ñu koy defee nag professionnellement man daf may arrivé site yu bëri wooba dañoo bëgg a def interview mais damay xool site bi ban site la ndaxte tey ay ñun image la ñu am te ay ndaw la ñu am na fu ñu war a waxee am na fu ñu war a waxee yaa war a wax rek ba mu tax nga génn nag di wax jéeya yaa war a wax ba mu tax nga génn di wax foo war a waxee donc loolu dafa am solo di gërëm aussi
sénégalais yi d'abord ndaxte Sénégal réewu jàmm la réewu teraanga la réew la moo xam ne méttiwul c'est-à-dire sauf que dafa am ñu ñu jiite ci kaw rek ak ñenn ñoo xam ne dañ ñoo jàpp di nu manipuler ba dëkk bi xaw a jaxasoo mais tey nekk na dëkk boo xam ne vraiment pour gouverner leen wala pour yor leen jafewul yërmande fu mu am rek lépp dox te sénégalais xam nañ fi réew mi tolloo maa ngi ñaan njiitu réew mi di ko xamal ne réew mi métti na dund gi tamit jafe na tey di nga lekk ba suur naan ba màndi am na ñoo xam ne toog nañu ay fan lekkuñu naanuñ peut-être ñi ngi naan mais la ñuy lekkee sax dafa doy waar fan yee passé dama déglu benn booy muy sàmba muy kii pël bi def rang-rang muy expliquer seen passé ne ñoom xooxu siddéem yi ñu mocc ba pare buñ ko weeree moom lañ daan dëbb di ko lekkaat sunguf soosu xaw ma est-ce que yaa ngi imaginer loolu est-ce que yaa ngi imaginer loolu tey ñu bëgg ñu jàppale askan wi man tey soxna si lu ma am man ma bokk moo ma ko gënal bokkook sénégalais yi bokkook am di jàmm yi parce que bëgguma lekk bàyyi parfois sax damay xañ samay mbokk ngir samay jàmbur li may defal jàmbur sax ëpp li may defal samay mbokk comprendre nga donc tey dañoo war a gën a mën a jàppalante gën a dimbale sénégalais yi ci wàllu souffrance dund gi métti na njaboot gi sonn nañu tey kenn ku ci nekk sa fulla ak sa fayda ak sa dignité rek la téye waaye sikki ma làkkandoo fépp a métti ma lay gërëm di gërëm sénégalais yi di gërëm waa Equivox di gërëm samay collaborateur ñoom Maam Khadim ñoom Ablaye Bopp ñoom Souleymane ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm wasalaam et à la prochaine. voilà mu nekkoon Ousmane Senghor ci li nga xamante ni mooy kàddu gi ñuy jox ndaw yi tout le temps sur Equivox TV di leen dig daje très prochainement ak beneen profil incha allah merci au revoir.